ahousubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen jaajëfal tey nag dañoo ñëw yéen ci secret boo xamante ne bu amam solo la ñi ko yittewoo nag mooy ñi nga xamante ne dañoo amul kaaraange ba pare cat di leen yàqal wala yaakaar muy tas wala ñu bëri ay jafe-jafe àddina ak yàqule wala ñi nga xam ne sax du mën a téye xaalis ci seen loxo doon am rek day dem loolu lépp xeetu yàqule la ak ñàkk kaaraange moo koy waral li ngeen jàkkaarloo juróom-ñaari xobi pastan la benn bu ci ne ñu bind ci tabbat yadaa juutal ko da nga koy boole nag juróom-ñaari laaj nga koy booleel soo ko defee nga sangoo ko ñetti fan bu njëkk bi da ngay sangoo benn xob bi da ngay xoojandoo yëpp nag booy sangu nga jël benn xob bi nga bomb ko sa yaram bi ba pare nga sànne benn xob boobu bu ñaareel bi nga def ñetti xob bu ñetteel bi nga def ñetti xob mu jeex soo ko defee noonu mbooleem cat bu mu fekkoon ci sa yaram dina ko dindi ba mu set ku la liggéeyoon liggéey ba dana dañ yaakaar muy tas dana dañ ci yow lépp loo xamante ne ay gàllankoor la ci doomu aadama te bokk ci dana dañ ci moom ba sit wicci te dana ko garanti 6 mois boo xam ne cat dootu ko yàqal yaakaar muy tas dootu ko yàqal làmmiñ dootu ko yàqal kenn mënut am ci moom yàqal ko incha allah su ko defee yow mi seetaan vidéo bu fekkee da ngaa bëgg a xool lu say mbir seetlu gu leer naññ goo xamante ni di ngeen la wax li ci sa biir ak li ci sa bit wax la li ci sa kanam ak li ci sa ginnaaw ak li lay defalee gàllankoor ak li lay yàqal ak lu mu mën a doon ñu leeral la ko ci biir seet gi wax la li nga xamante ne mooy sa sarax nga def ko am jàmmi àddina am salaam am tawféex am la ngay sàkku ci sa àddina lépp da ngay woote ci numéro bu ko defee ñu defal la listixaar jooni